a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. bismillahi rahmaani rahim. jamono bi nga xamee ni bii nag sunu maami séeréer yi ñoom Fuuta la ñu nekkoon ak sunu maami tukulóor yi waaye bi l'islam bi commencé jóg empire du Mandinka am éclatement sunu maam yi dañ fee bàyyi ko nag ni ñoom dañuy ñëw ci soowu jant bi uti fi ay tool uti fi ay déeg foo xam ne fi dinañ fa mën a dundee naajement bu ko defee nag laman la ñu àndaloon ñu koy wax laman jegaan ndong muy jegaanomaat di askanu séeréer yoo xam ne yii tamit booba siin amut saalum amut waaye au tik moo amoon au taaboor au puuma au kare kare au coofaan au soos au simala au baga au patik au leket ak sëy yooyu xeet ñoo nekkoon xeeti séeréer yi boo dem ku ci nekk sa askan mu nga foofa booba siin amagut saalum amagut ñu bàyyi ko Fuuta jaar Kajoor ak Bawol yoon wa metti yàgg lool ci diggante bi mar dab leen amuñu ndox mu ñu naan ñuy dox di lasti di dox ba yegsi ci ay taati guy laman jegaan ndong ni leen nañ leen tëdd fii xaar fi yàlla ndax yoon wi sori na te fi ñu jëm yeggaguñu fa ñu daal di tëdd fa ñu tëdd ay mag faatu nañ fa ak ay gune ndax mar mu metti waaye nañu tëdd nag la ñu jékki-jékki rek ndox tis ci seen kaw ñu daal di xool ni seen benn bar bu génnee ci benn pax rogalaat wàcc jëm si suuf romb leen ci seen diggante ñoom seen biir yaram wey lerax ak ndox laman jegaan daal di leen waaw yéen de garab gi dafa mel ni am na ndox ba ñu ubbee garab ga ba ñu yéegee ci kaw garab gi yërnu ci lëm bi gis mu fees dell ak ndox ñu jël seeni leket di wëgg di naan di wëgg di naan ba ñoom ñëpp ñu pare ba ñu ko defee nag du seeni gafaga wëggu jur gi foot seeni yére sangu naan ba nga xamee ni bii nag ñoom ñëpp seen biir fees na laman bi ne leen nag kaay leen ma waxal leen tey ñun ñi ànd mooy au Tic mooy au Taaboor mooy au Puuma au Kare Kare xeet wii ñu ànd ñun ñii tey rab wii ngeen gis muy bar bii rombuñu nañu ko ormal bu ko kenn rey ci ñun képp ku gis ku ko bëgg a rey it nañ ci gaar sa bakkan ndax bu dul woon ak moom tey ñun duñu naan. kon dafa mel ni kon séeréer yi noo jëkk taxaw noo jëkk am kàddu. waaw séeréer yi ñoo njëkk a am kàddu waaye maa ngi ñëw di nga gis kàddu ga fa muy ñëw parce que séeréer yi ay laman la ñu woon. ay laman la mooy laman laman mooy détenteur des terres. ok laman bi nga xam ne bi nag moom lañ jiitaloon. mooy laman jegaan ndong. ok ñu koy wax jegaanomaat. ok ñu ànd nag ñoom ñëpp nag def karawaan muy gudd ñu jëm si ci àllub si nag Saloum bii bi ñuy ñëwee nag ba yegg si ci boori Kaolack boor yooyu fekk nañ fi ab laman dëkk bu ñuy wax coofak benn dëkk jiituwu ko ci dëkki Sénégal yi maanaam foofu ci coofak googu ñu romb ko fekk nañu beneen laman dëkk bu ñuy wax jooral ku ñuy wax Panja Yaaya Sarr ba ñu ko rombee nag la laman bi nag sañ ci benn dëkk foofu nag mooy base histoire u Sine ak Saloum fa la tàmbalee. foofu la base bi tàmbalee. mooy Djilor au Djilor boo déggee Djilor moom la séeréer yi laman jegaan jëkk a sanc ci dëkk bu mu sanc boo déggee ñu ne Sine moo mag ci dëkkuwaay waaye Saloum moo mag ci palukaay foofu mooy dëkk bi ñu jëkk a sanc li waral Djilor bi nag bi mu sancee ba toog nga xam ni dafa àndoon ak ay gouverneur am ak intendant yi ko dar bi mu ñëwee ba sanc maanaam convoi yi di ñëw ku yegg si rek mu ne la yow fan nga bokk nga ne ko man de Tic laa mu ne demal kër diw moo lay dalal man de Taaboor laa mu ne demal kër diw moo lay dalal. boobu la moo nekkoon Tic ak ay Taaboor ak yooyu. xeet yi kenn ku ci ne sa xeet séeréer. kon ne ne géwél wala géer wala. déedéet ci xeetu ndey wala ci sa xeetu baay daf ci am ci seen askan. waaw maanaam ni ñu leen doon dàkkantele. yaa ngi dégg. ci séeréer yi da ngay gis séeréer boo xam ne bii Tic la boo xam mu ne oh man de Tic la. ndeysaan am na au Taaboor au Fatick moo waral turu Fatick boo déggee au Fatick foofu la turu Fatick jógee. foofu la turu Fatick jógee kon. au Lagandong foofu la Logandem jóge ok
yooyu ay xeet la ñu woon ñoom ñoo àndoon nag ñëw bi nga xamee ni yegg si nañ nag foofu bërëb boobu ku yegg si Laman bi ne la yow fan nga bokk nga ne ko man de Tigla mu ne la demal si diw moo lay dalal yow foo bokk mu ne la man de Taabora mu ne demal si diw moo lay dalal noonu mu doon waxee demal si diw moo lay dalal ñu ne ah Laman bi de mi ngi sélectionné mi ngi ràññatle xaajatle moom ñu ne Laman Jagante xaajilaa Djilor dañuy déformer tur bi mais xaajilaa la mi ngi xaajatle mi ngi sélectionné alors Laman bi sañ ci foofu quelque temps mu bàyyi fa puuma yi dem sañ ci dëkk bu ñuy wax Mbassis sañ ci Mbassis continuer progression ba boori Foundiougne mu fekk fa àll bu vierge mu taal àll bi sañ ci fa dëkk nag tudde dëkk boobu Djilor mais Djilor boobu day changé ñaari yoon am na Djilor Jooñit am na Djilor Ambey o Jooñit Samba Sarr séeréer yu bëri dama leen di laaj jooñ nit mais ñu ne ma man xaw ma luy jooñ jooñ boo ko déggee booy gis nga jooñ yi l'esper yooyu bant yooyu nuroog jooñ yi l'esper dañ ko Samba Sarr daf ko defoon ay piquet ñig mooy ñey jooñ mooy bant bu am ñaari V mais ni baaraam bu def ni comme V ñig mooy ñey o jooñig Samba Sarr Laman bi mu sañcee foofu nag Samba Sarr boobu moo ko fa njëkk a fekk si ci étranger Samba Sarr nag rëbbkatu ñey la woon mi ngi bàyyee ko woon Jolof di dàq ay ñey ba yegg si Djilor daane fa benn ñey alors ni man daal ñey bi àll bi bëri na ay gibier il faut ma dem gis borom dëkk bi waxtaan ak moom ndax ma mën fi installé di mën di approvisionner maanaam dund bi et ça c'est levé vers 1182 1183 yàgg na trop kooku Aliou Sarr bi nekk CNG de lutte dama ko dégg ñu posé ko question mu ne man de maa ngi dëkk Djilor Jooñik o Jooñik Samba Sarr ca ñagi ñay Samba Sarr ya dafa defoon ay labyrinthe ñag Djilor defar ko ba nga xam ne bii man su ma sañoon festival mondial bi village yooyu nga xam ne yëpp c'était des sites historiques ñu réadapté ko ba nga xam ne bii tourisme bi sax dina fi mën di dem parce que ay sites historiques yu bëri yu ñu xamul bu ñu continuer si biir waxtaan wi dinañ ci faram fàcce lu bëri loo xam ne lii nit ñi dinañ ci mën a gisee seen bopp wala nit ñi mën ciy jëriñu ba mu ko defee Samba Sarr moomu ñëw ci Laman Jagaat ni ko man de Laman dëkk bi bëri na gibier te bu ma sañoon ngeen dalal ma ci dëkk bi fa ñu taxawoon di waxtaan dafa amoon benn garab taba bu ndaw ñu ngi doon waxtaan ci séeréer Laman Jagaan Samba Sarr ni ko Laman Jagaan garabu taba gi de dina mos a dooni penc Laman bi ni ko mbaa saaxle googee moo nekk escale bi nekk ca Djilor tey boo demee mbaa saaxle ma nga fa garabu taba la woon garab bu màgg na ba 1925 lañ ko dog bi ñuy defar goudron bi mbaa saaxle ku dëkk Djilor xam nga ko foofu nag mooy fondement wu maanaam histoire Siin ak Saalum ndax ñi falu du ñu woon ay séeréer ñoom en petit ngaabu lañ ne maanaam en petit ngaabu mooy ñi nga xam ne ñi ay Siti Touré Maxan Traoré lañ ak Massa Soundiata ak Francina Dabo histoire bu mu ci bëggee dugg foofu danaa dellu ci Soundiata Keita ñëw ci Jolofi Massa li waral Jolof tey ba léegi Sénégal kenn duggagu ci li waral histoire u Jolof dëgg ndax Massa Jolofi xarekat la woon bu mag a mag a mag Soumanguru Kanté moo ko fal dans le Bundu pour mu ñëw gën a élargir état am parce que boobu Massa Dangaron Toumani mi ngi gént rek ni mi ngi gis Soundiata ci trône bi alors mu yebal seen griot Ñankuma Kokima Doga boobu ba mu demee Soundiata daf ko jàpp en otage moom la ñuy wax Bala Faseke mais Bala Faseke ba léegi traduire nañu ko war nañoo xam lan mooy Bala Faseke Bala Fasa mooy siditi tànk les tendons d'Achille Bala Fasa mooy siditi tànk sigi toog na Kuyaate yoonam dog na moo indi Bala Faseke parce que Bala Faseke mooy Ñankuma Doga bi nga xamee ni bi moom Ñankuma Doga Soumanguru jàpp na ko dafa bënn talon d'Achille yi jëngu ko foofu mu toog mu téye ko fa ne ko yow da nga xam ne kenn warul tëgg sama balafon bi ci la commencé nag xam ni moom comme Soundiata ngi commencé di jël doole ak état boobu
alors mu ne prévenir boppam ni dama yokk sama état envoyé Jolofi Mansa dans le Bundu mu sañ ci Jolof. mais ca jamono yooyu. waaw. ñoom buur yi naka leen daan doxalee ak lan moo doonoon seen jikko ak seen melokaan. waaw gis nga nag buur yu ci bëri amoon nañ sagesse trop daf ci amoon ñoo xam ne ñii yuruñu woon deret yi buur nekk ay tyran nekk ay nit ñu sadik nangu nguur di tootare waa réew ma nekk ay dictateur mais buur yi ci bëri c'était des sages ku mel ni Sunjata yaru bi mu yoroon xam-xam bi ko yàlla mayoon. Sunjata Keita am na ay déformation Sunjata du tur Sunjata dafa paralysé physiquement socialement et moralement ndax comprendre luñ ba léegi daanaka xamuñu lan moo waral Sunjata Sonko Kutuma sa yaayam princesse la buuru Sangarani moo ko jur ñu koy wax Dambu Sanwulande bi mu nga xamee ni bii Farako Maxankeñe mi jur Sunjata jël na ko bi jour bi Sunjata juddoo dafa sab comme gaynde ñu yónni jigéen ni ko demal nga yëgal buur bi ni ko Sonko am na doom population bi ñëpp a ngi teew ñi daaxa jala di noos kooku yegg si rek ni Sonko jur na gaynde alors buur bi ni jur na gaynde mu ne Sonko de rab la jur mu ne waa réew mi est-ce que man rab la ñu ne déedéet mu ne est-ce que man gaynde la ñu ne déedéet mu ne man kooku juruma ko loolu moo paralysé Sunjata moo waral ñu ne Sonjata Sonko mooy turu yaayam Jata mooy gaynde Sonko jur na rab loolu moo ko indi waaye ñu delluwaat ci histoire bi fële ñooñu nag bi nga xamee bi Sunjata nangu ci Soumaoro Kanté bëgg taxawalaat état bi gën ko élargir Jolof dafa bañ nangu indépendance am ni man du ma nangu état wu Sunjata je prends mon indépendance bañ ñu ngi yónni woon si Tafa Jawara ba mu ñëw Jolof Mansa bañ mu ne ko dañ ma yónni ndaw laa daal di jàll Kayoor ci Mansa Xarjata ba mu ñëwee si Mansa Xarjata waxtaan ak moom Mansa Xarjata ni ko loolu Sunjata wax man ànd naa ci waaye xoolal moo woo sama fanweeri chef du village yi ma dëkkal waxtaan ak ñoom bu ñu d'accord ñu ànd ci daal di leen woo ñoom ñëpp ñu d'accord muy leen kenn ku ne la indi fas muy fanweeri fas ak ñett ñu jox ko si Tafa Jawara ak ña nga xam ni mooy impôt yi ñu leen daan jox muy suuf seeg xorom seeg yi ñu leen daan jox ay impôt dañ daan yoon la moom joxe alors ñu war a delluwaat pour di ko yóbbu Sunjata te nag Jolof Mansa dab leen nag nangu fanweeri fas yaak ñett remplacé ko fanweeri xëj ñu ko nag soo demee ne Sunjata rëbbkat la waaye mënta yor état man nangu naa Jolof maa ko sanc Kajoor maa ko sanc Jaara ak ñoomi maa ko sanc léegi nag loolu la Sunjata yónnee ba ñu ko reyee nag fal Mansa moomu ni Jaara Kajoor di commencé di indi jafe-jafe ñu rey Mansa Xarjata fal leele fuli fag continuer dem Gambie sanc fa Jaara ak ñoomi fal jaajaase daal di continuer nag dem ba nga xam ne dugg nañ ci Fuuta jot pël yi di leen ñaan suuf si pël yi bañ moom man nañ ko yooyu. pël yi bañ. waaw li indi Kansala Kansarala on a saisi ce qui nous appartient ñoom bu ñu demee dañu dem bëgg suufu faaro yi tool yi fu ñu mën a béyee installation de l'empire di Ngaabu dañu bëggee fa ñu mën a béyee ñu dugg ci xol yi Fuuta Jalon yi pël yi bañ. ñu dem sañ ci Kankelefa créé nag benn stratégie boo xam ne bi ñu ngi koy fexeel pël yi ba mën a nangu seen suuf bi alors ñu fay yebal benn jigéen muy complété ba benn bés mu xëy jiiñ leen lam yu mag yooyu nga xam ne moom la ñuy takk ci seen takk yi te mu doon lami urus ñu indi déclenché guerre nag ba nga xam ne bi gële yi ñoo gënoon a agari ñu préparé woon nañ xeex bi ñu gañ a xeex ba tudde ko Kansarala saisir nañ suñu alal mooy indi Kansala boobu bu ñu ko defee nag ñu gaaw sanc ay dëkk tuddee dëkk ba Kaabo yi booloo fii de ñun ñoo ko moom léegi moo indi Gaabu ki njëkk a falu Gaabu Bamba Dala Sané lañ koy wax Bamba Dala Sané Ñanka Mbandi Sané Mala Mané Janké Wali ku déglu Kébé Kanama Njóoba sax bu Moussa Ngom da nga dégg Ñanka Mbandi Saaya Mala Mané Saaya
Janké Wali Saya mi ngi koy wax kooku empire di Ngaabu la foofu nag la éclatement de l'empire di Ngaabu li taxit séeréer yi ak Gelawar yi jaxasoo loolu moo ci am importance moo tax Senghor yàgg a insister sur l'éclatement de l'empire di Ngaabu bëgg naa bind benn livre boo xam ne bii damay répondre Senghor bi mu ne je suis le fils de l'histoire et de la géographie vrai le fils de l'histoire et de la géographie Bamba Dalla Sané Yonko Mandi Sané Malam Mané troisième roi di Ngaabu moo jur Maysa Wali Mané bi ñu fal fii tey ñu naan ko Maysa Wali Jonn moo jur Sira Badiaral Mané bi ñu fal Djilor Ambey moom la ñu tuddee bare bi ñu naan Sira Badaral waaye du Badaral Badiar la moom tam ñëkk la ko Badiar mi ngi nekk en face du village de Yupoodu foofu la Sira Badiar juddoo di jigéen ci njoo nag ñu koy tooñee montagne bi naan ko Sira Badiar waaye du Sira Badaral njàg yu si mbir dégg naa ko mu naan Badiar di woy montagne ma dem ca tunduwee ñokko la ko Badiar la gi nekk ci biir ñokko la ko ba nekk en face Guinée Bissau en face Guinée Conakry village bi dëkk foofu ñu koy wax Yupoodu foofu la ren Sira Badiar Mané joo léegi nag la indi éclatement bi Gelawar yi nangu nañ foofu commencé di leen imposer royauté di leen jaay doole commencé leen bëgg nag continuer seen i dictature bi daal ñu mujj sonn di leen jël ay mbindaan di jël ay jaam di takk ay jabar mais ñoom doxaluñ ko ci yoon parce que ñoom buñ ji ay soxna sax duñ leen ko may. mais nan lañ ko daan doxalee ñoom. Gelawar yi Gelawar boo déggee mooy xarekat mooy borom doole. koo xam ne que da daan moyal ko amul doole doo ko mën da nga daan réer ba tëdd jot bu tëggum dëndam ni jóg leen tey ko fi fanaan dib jaam jàmbaar yoo toog xare ñu jàpp leen def ay jaam loolu ku amul doole foo ko mën. loolu mooy moyal ñooñu dañ daan xare di moyal di nangu ay suuf di nangu ay alal pour doole nag pël yi nangu seen dëkk nag di leen nekk nag seen i serviteur li indi catastrophe bi mooy daf ci am benn xale pël boo xam ne dafa gisoon benn jigéen ci jigéen yi Gelawar yi mu bëgg beneen fu ñëw ci teen bi fekk leen fa ñu dàq ko muy leen ne gis nga yéen li ngeen di def tegu leen ko ci yoon ñun bu ñu bëggee ci yéen ay soxna ngeen bañ te man dama bëgg ay soxna fa ngeen may ma ko jigéen yi Gelawar yi sànni seen paan yi ci biir ndox biir teen ba daal di yuuxu daaw dem ci Maame Janké Wali ni ko pël bi toroxal nañu pël bi wax nañu lu bon kii nga xam ni kii ku dara nangam mar ko ba bay daanu ci suuf di xelangoo ndax li pël bi ni dina takk ci ñoom Janké Wali ne léegi comme tooñ nañ leen dem leen ngeen dagg seen dugub bi dem leen ngeen buddi seen gerte yi ngeen jox ngooñ yi seen nag yi ak seen xar yi ak seen jur gi aywa moo indi Kédoo Kana Manjooba maaloo Damba Diiré Maru Banta Damba Diiré woy boobu yaa ngi ngeen dégg woy cosaan boobu foofu la bàyyi koo ba ko defee nag pël yi am lu leen naqari daal di daw yéeg ci kaw dëkk bu ñuy wax wooy ak biraasu laqatu fa di neexal almaami Timbo ñu ko wax almaami Sori ko neexal bi almaami may leen daal gàllaaj may leen ay ngànnaay xamal ni leen nag suuf bi ma leen di jox bu ngeen duggee biir empire di Ngaabu su ngeen ko suyee bu guddee bu ngeen tëddee bu bërsëtee bu ngeen yeewoo kenn du leen gis ah Gelawar yi ñoom seen jalaa yaa ngi gis xare bi leen di nar a attaqué waaye du ñu gis dara bu éclaireur yi demee du ñu gis dara pël yi di ñëw ba fajar la ñuy dal ci seen kaw xare ba métti lool xare ba métti ba diggante midi ñu replier parce que ñi ñuy xeexal gisuñu ko ca la Janké Wali wooyee Samba Meew Senghor mooy maami Senghor mi tey woo Kalinkuye Sané taawam ni ko fexe leen ba ngeen dindi jigéen yi wérul yi nekk ci biir tata bi yëpp Gelawar yi te ngeen génne xale yi ndaw yi am 8 ans ak alal yeeg arme yeeg lépp lu ngeen mën a yóbbu mais poudre bi yëpp ngeen wëraleel ma ko nag tata bi ba mu daj parce que ñi ñuy xareel duñu ay nit mënuñu leen a teg bët su ngeen génnee fii ngeen dem ba dëkk bu ñu naan Sumakunda ngeen taxaw fa su ngeen gisee tata bi tàkk rek fax leen lii moo indi éclatement de l'empire di Ngaabu ñi àndoon Samba Meew Senghor moo ci jiitu woon moo doonoon mag moom la Janké Wali ni woon fépp foo mën a dem Gelawar yi na nga ma leen dëkkal ci boori ndox ndax foofu la ñuy amee seen bonheur fexeel it bu leen pël yi captivé
ndax bés bu leen pël yi captivé gi Gelawar jeex rawalal ma leen ñooñu ñoo échappé muy Samba Mère Senghor Karim Koye Sané taawu Jànke Wali kenn ambey mi ñuy tuddee mbéy Saalum mbéy la tudd Kena mbéy la tudd mooy yaari Sira Badiar Mané moom la ñuy tuddee mbéy Kena mbéy moo waral ñu naan Djilor ambey kenn ambey moom la ñuy tuddee maanaam Saalum gépp région bi bu ñuy falee ren bi moom la tuddee woon réew ma da nga dégg nañu naan jëree nga mbéy fas yaa nga réeri mbéy kooku mooy El Hadji Ibrahima Samb ñu tuddee ko Baye Niass Samb tey doomi Kaolack moo fi toog ak yéen surtout Kaolack waaye daal dafa mel ni man ni ma la déggee. dafa mel ni kon daal ca jamono yooyu dafa mel ni séeréer yi ñoo fi tegoon tànk séeréer yi seen bopp. waaw damay yegg si. parce que séeréer yi boobu doonuñu Gelawar. ñun ñoo fi tegoon tànk. ñoo fi dëkkoon waaye ñoo dëkkoon ci côté maanaam Siin ak Saalum. waaye ñoo fi ëppoon doole. boobu ñoom duñu xerekat séeréer yi ñu paisible lañ ndeysaan xamuñu woon affaire yi royaume li nga xamoon laman jaraaf saltige sandigi jarnu ñooñu lañ xamoon moom lañ daan fal ay dumay tànk ak seen i bëj géwél ok waaw mais royauté ak xeex ak xare waaw ñoom loolu newul woon seen programme ay nit ñu paisible la woon c'était des sédentaires bay napp sàmm daal loolu moo nekkoon seen tund ñu daan dëkk si jàmbur seen jàmbur amuñu woon benn problème ñoom boo gisee ñu bàyyi koo Fuuta yëngu-yëngu yi commencé woon ak problème yooyu moo taxoon ñoom ñu toxu wàllu si ñëw ci soowu jant bi. kon daal mën naa wax ni tukulóor ak séeréer yàgg neen méngoo waaye tamit séeréer ak pël ak tukulóor yàgg neen méngoo. waaw loolu Cheikh Anta wax na ci lu bëree bëri. xam nga histoire. nettali ko yow mi koy nettali fekkee woo ko. kala ko nettali fekkee woo ko. ko ko nettali fekkee woo ko. donc soo ciy wax da nga ciy wax la nga xam. te Cheikh Anta Diop dafa bind lu bëri ci histoire. ndeysaan. ñu may déglu am na ñu ma gën a xam man li may wax. waaye nag comme damaa dem ba ci famille Ngumba Djilor. ku ñuy wax Ndéna Faye di professeur de musique papaam di historien. góor gi Mamadou Faye yal na ko yàlla xare àjjana xam ne man jàgg wala yàlla ma jur mu ne ma histoire Siin ak Saalum dafa yàqu. mu ne histoire Siin ak Saalum dafa yàqu par la négligence de ses enfants. te il faut mu am ko redresser ndax seen 5 bu station Kaolack Djilor amu fa place pour mën a nettali correctement l'histoire authentique du Siin et du Saalum. waaw ndax dama jàng benn livre histoire. 3e édition ñu koy jàngal xale yi. ñu benn tubaab ko bind je ne sais pas mu ngi naan l'empereur de Lampedingabou avait rêvé d'un beau pays qui s'appelle Mbissel et il demanda au prince héritier Maïssa Wali d'aller conquérir ce beau pays. Maïssa Wali partit avec ses 3 sœurs Sinameew Kulor Emeew et Sira Badiar et plus tard Bogar Ben Faye se maria avec Sinameew. loolu bu ñu yóbboo ñu dem académie ñu dindi ko. ñu dindi ko. académie dindi ko. loolu ñu jàngal xale yi. nañ ko dindi. Mbissel du gént. Maïssa Wali Sinameew moo ko jur mooy yaayam. Sira Badiar moom ñoo bokk baay te bokk nu yaay. Siin Maïssa Wali moom la tuddee yaayam muy royaume moom. Sira Badiar Mané mbéy la tuddee yaayam muy kenn ambey. Saalum soirée plus tard la ñëw. li indi Saalum yooyu yëpp dañ ci yegg si bu ñu ci temps bi mayee. xam nga Mbissel baatu mandenke la mooy monté mooy jal Mbisseloo juuso suma yebbaake Maïssa Wali c'est l'état lumina loolu Sinameew moo defoon discours am mu ne Mbisseloo jal nañu jël Maïssa Wali teg ci kaw jal ba comme nit ñi def pyramide bi ñuy Maïssa Wali def Maïssa Wali noonu lañ ko def jël Maïssa Wali teg ci kaw loolu mooy Mbisseloo mooy Mbissel c'est un tas de sable bu ngi jël Maïssa Wali teg ca kaw mu ne Mbisseloo juusoo suma yebbaake Maïssa Wali c'est l'état lumina maa ngi leen di sant di leen gërëm tey bi ngeen falee Maïssa Wali fii mais dañ ko bañu loon fal gi fële ca Djilor bi ko seer bi déggee mu ne in wa maago fu e wa meek fop e jege jàmm yéen ñi nekk foofu am ñu nekk fii nañ dëkk si jàmm moo tax Siin Sira Badiar ak Maïssa Wali dund nañ ba génne àddina mosuñu def xare waaw mosuñu def xare te Maïssa Wali moo waral turu Njaajaan bii tey
waaw mais dama bëggoon rek commencé di dem ba may yegg si foofu. am na solo ndax boo gisee ma indi installé séeréer yi. dem jëli empire ngaabu. dama bëgg temps bi kii su fekkee ne nag dinañ am largement nag. oui pour mën décortiquer benn par benn. Oui. lu ci nekk ñu ko toj. mais damay briefing nii rek. toujours maanaam di ko tënkaale. en même waaw temps damay tënk rek toujours. waaw ndax bu ma bëggee jël histoire bi tëpp day métti. léegi nag bi nga xamee ni éclat bi am na. Samba Senghor moom moo jiite woon maanaam tey Gelawar yooyu moom tamit. nekk sous la direction de Samba Senghor. li tax Senghor ni je suis le fils de l'histoire et de la géographie. Senghor. waaw. Samba Senghor moo njëkk a sanc dëkk bu ñuy wax Balingoor. Balingoor luum la ko sancal. mooy Balingoor ga ci Casamance. ñu jege fa ñu sancal Jigimaar luum dëkk bu ñuy wax Jigimaar. ñu bàyyee ko fa ñu sancal Kande luum Kandikunda. ñu bàyyee ko fa bu fekkee ñëw ba boori Gàmbi mu sancal Kolar Omeew dëkk bu ñuy wax Kolar. continuer jëm si boori Foundiougne ñu sanc fa dëkk bu ñuy wax Badala Badala boobu moom la séeréer yi déformé tuddee ko Mbam. mooy foofu ñoom Mbam Njambaan dëkk. ah Maam Njambaan. waaw mbooy Mbam. d'accord ba ñu fa bàyyeekoo lay jéggi dex gi yegg si dëkk sanc Baye. Baye foofu la leen Laman Jógaan fekk. léegi nag ñoom Gelawar yi ba ñu bàyyeekoo foofu doo sancal ñooñu ñëpp bi ñuy traversé doxu mbil gi ci la taw jànki wàlli faatu ndax dañoo xëy ndékkee dëkk bu ñuy wax jafe-jafe caagri. bi ñuy jéggi dex yi yarwaago gi Kalinkuye daal di wàccu bi mu wàccoo caagri bi mu def ay donj yi di màgg ba rocher yi jaaxal leen am na ay pêcheurs yoo xam ni dem nañu foofu ci dex gi jël fa ci rocher yooyu defoon ko ay wos waaye à chaque fois dëkk bi di tàkk bu ñu mujj jëlaat doj yooyu te loo ko fa scientifique yi bu ñu mënoon dem si dex yi yarwaago gi xeer yooyu cosaan la yàgg na fa taw jànki wàllu ñu koy wax Kalinkuye moo wàccu woon caagri affaire ba métamorphosé wu di doon ay doom Kalinkuye Sané moobu yeggul ci séeréer yi moom bi mu jéggee dex gi la fatu ñu sanc fa dëkk tudde ko Baye yooyu yëpp c'est contrôlable parce que Baye dëkk village yëpp ñu ngi fii jusqu'à présent foofu it fa la Kena Mbey mi ñu tuddee Mbey faatoo ñu denc ko fa bi nga xamee ni bi Laman Jógaan digg la nit ñi am na ay gan yu dugg si ci dëkk bi ay Gelawar lañ mu dem seeti leen bi mu ñëwee seeti leen gis ni ñi ay Gelawar lañ ay xarekat lañ mu waxtaan ak ñoom ni leen man kat maay borom dëkk bi maag samay bokk ñoo fi ne ñu ne ko nag ñun dañu ñëwoon ci dëkk bi bon ay Gelawar lañ empire bi éclaté mais dañ doon ut royaume fu ñu mën a faloo am na détail bu ndaw bu ñu war a leeral encore maanaam sant jonn bi ci Maysa Waali. waaw Maysa Waali santul jonn. santul jonn. déedéet Maysa Waali maane la sant. mais dañuy wax ne Maysa Waali jonn la sant. déedéet jonn boobu. coup d'état la. ah d'accord c'est un coup boo xam ne bi nit ñi xamuñ ko jon boo ko déggee xam nga wax dafa jafe nit ñi mën naa wax sax ñu mere ma. waaye il faut rétablir la vérité te histoire tant que amul vérité am na yu ñu ci kii rek nit ñi duñu xam. dëgg la. bi ñu yegsee Djilor nga xam ni ñoom ay Gelawar lañ ñu war a fal Maysa Waali avait 18 ans champion de lutte la woon la ko dalee Banni Toubacouta ñoom Baato foofu yëpp champion de lutte la woon moo leen mënoon ñoom Bombardier yi ngay dégg ñoom yekk nit ñi dañoo doon bëre bu yàgg yàgg ci suñu maam jole fi maam sa yaa ngi dégg ba mu ko defee Laman Jógaan bi mu ñëwee visiter ci Gelawar yooyu dafa waxtaan ak ñoom moom bi mu gisee Sere Badiar dafa am ci moom cofeel ndax Sere Badiar dafa rafet. mu ne ko dinaa fi dellusiwaat semaine prochaine ba mu dellusee semaine prochaine ba da koo may lengo or daal di leen dalal ba mu ko defee nag Gelawar yi exigé ni ñoom dañu bëgg a créer royaume ñu ne séeréer yi ñu ne comme ñoom ñooy fal parce que jaraaf yi saltige yi ak Gelawar ñoom ñooy fal ñoom ñoo yore assemblée nationale yi. ñoo yore daal maanaam mbiru état bi ak lamaama bi muy détenteur des terres ñoom nag bu ñu neexee ñu doon ay Gelawar waaye ñoom ñooy fal ñu ne dañuy fal Sere Badiar sino meew mer yaayu Maysa Waali mu ne Maysa Waali di champion am 18 ans ngeen di fal jigéen joo xam ne ji mag la sax daanaka. donc da ngeen war a fal kii comme nag Laman bi dafa bëggoon xale bële séeréer yi def complot ñu ne kii jon la. séeréer yi def complot. waaw ñu ne jon la. ok. jon boobu séeréer dañ ko déformé gis nga comme ni ma la waxee léegi Badala dañoo yàq tur bi tuddee ko Mbambalam. waaw. or que Badala au bord de la mer. Badala. Badala. ok boo demee ba ma ko dégg Badala bëggu. waaw Badala.
dañuy déformer du tur yu bëri dañ ko defar gis nga Djilor. ndeysaan xaaji laa la. léegi ñu ne oo Djilor. xam nga déformer la ba ñu ne kii Joola ñu indi ko problème ba indi histoire bi ñu xàjjatloo. alors Samba Senghor ni mën na nekk comme ñoom ay Gelawar lañ Sira Badiar Mané ak Maysa Wali ñoo bokk bàyyi. ñoom dañu war a falu mais comme kii jigéen la te mooy mag nañu ko fal ñu fal ko Djilor. nu taxaw foofu daal jëlaat kenn ci 88 628 14 14 kon daal dafa mel ni jigéen ñi yàgg neen bañ di xeex. waaw parce que jigéen ñi seen doom yi ñoo daan falu maanaam sa doomu jigéen moo daan falu boobu. waaw parce que jigéen càmmiñam maanaam nijaay maanaam jarbaatama daan falu mais dama bëggoon dikk si bi ñu falee Sira Badiar Mané ba Lamane Diegane jël ko maanaam liste buur yi nga xam ni ñoo jaar Djilor ñi may déglu dégg ci seen bopp gis ci seen bopp maa ngi 3 sites historiques liste Djilor Ambey di Djilor Diognic liste Kahone ak liste Mbissel liste yooyu mooy buur yi nga xam ne ñoom ñoo jaar ci état yooyu. ok bon Sira Badiar Mané moom la ñu njëkk a fal Djilor mu taawloo ak Lamane Diegane waa Kumboof Ndong Diegane Kumba Biram Ndong Mama Diassa Jin Ndong Njambe Kambaay Ndong Masa Ndambaaw Ndong Masa Awma Ndong Masa Jurunko Ndong Biram Jiga Ndong Mbon Diop Lattiloor Ndong ma Fall Koddu Biige Fall Walke Mbooj Man Anta Mbooj Biram Mbooj Koddu Sengaan Kee Njaay Kee Jaxar Mbooj Fara Mayee Sa Mbooj Jingale Aram Bakar Mbooj Kumba Ndaama Mbooj Barke Yaasin Mbooj Sa Mbooj Sira Ndaw Mbooj Sa Mbooj Sira Aysa Mbooj Bale Adam Njaay Penda Coro Fall Samba Lawbe Fall ak Sa Jukka Njaay Kuli Xoyaan Njaay Kuli Naabo Njaay Biram Njéeme Ñaxana Njaay Noone Lingeer Njaay Sa Jukka Njaay Sa Jukka Maru Njaay Wal Mbule Mbooj ak Amasiga Diouf Giran Njaay Ardu Dëgën Mbooj Njéeme Juunu Ndaw Den Kuma Njaay Faragedel Mbooj Alpha Sa Mbooj Sira Mbooj ñii foofu la yem ci Sira Mbooj mooy liste bu waaw ci Sira Mbooj mooy Alpha Sa Mbooj Sira Mbooj liste des anciens bourgs de Djilor Ambey di Diognic. Ils ont été couronnés légalement par la coutume transhumance du pays sérère à Djilor Ambey di Diognic. mooy liste bi mooy liste buur ku ne mën nga ci gis sa bopp. liste ancien buur yi kawoon yi. ndeysaan ku ne xam na ni Soundiata Keita moo nekkoon empire du Manding. aéroport Kaolack ba ngay gis ñu koy wax Kanda. waaw soo demee ñu ngi naan dëkk fii mooy Kuyong fii mooy Kuyong mais Kuyong moom mooy fondateur maanaam Njob googu nag moom la Mbégaan Ndangu ci Ely Bana Moussa dem sëñ ci Kahone moo tax mu bëgg a nettali histoire Kahone tàmbalee ko ci Kuyong Keita. gis nga boo gisee ma dëkk ci histoire bëgg a dëkk ci histoire Mbégaan ndax dama bañ temps bi dem. waaw te xaw ma émission bi naka lay diire. dafa am nag tuuti ci histoire Sine ak Saloum 101 ans d'histoire bu réer historiens yu bëri ndax dugguñ ci woon. ñoom Birame Jëbe Seck ñoom Ngaaraan Boy historiens yi Sine ak Saloum dañu yem ci histoire Mbégaan 1313. 1313. waaw. mais loolu yàgg na de. waaw waaye am na lu ko jiitu am na téeméeri at ak benn lu ko jiitu. ah bon. waaw loolu lan la woon. mooy Ndiob le village de Ndiob bi mooy wax muy 3e palukaay boo xam ne bii Gelawar yi ñoo ko sanc. boobu fekkee naa ne. loolu 1185 lay doon. 1185 bi nga xam ne bi fal nañu Maysa Wali. 1185. waaw bi ñu falee Maysa Wali ñu ngi ko introniser 1185. oui. yaa ngi dégg. waaw bi ñu ko introniser Sira Badiar ñu ngi ko fal moom it même année bi mais bi ñu leen introniser dañoo gént. xare benn attaque boo xam ne bii bés bu ñëwee ci seen kaw. du baax ñoom ñëpp da leen ba nga xamee ne bii fan la ñu Sira Badiar Mané introniser Kular Meew ci Kular Maysa Wali ca Mbissel ñoom ñetti Gelawar yooyu dañoo géntandoo benn xare boo xam ne bii dina leen dal ci seen kaw bés a ngi ñëw te ci penk bi lay jógee alors ñu dajee Djilor Ambey ci Sira Badiar def seen waxtaan foofu ñu ne kon dañuy set ci mbedd dëkk boo xam ne bii dañ koy def avant garde dëkk boobu mooy fii tey camp d'aviation bu Kaolack nekk ñu koy wax Kanda mu am benn Gelawar bu bàyyeekoo woon empire du Manding ñu koy wax Kuyong Keita bi mu ñëwee ñu sancal ko dëkk boobu ñuy wax Ndiob dëkk ba dafa amoon garabi Dakar gu fa newoon ñu def fa seeni xërëm nekk fa
Kouyaté boobu dafa def juróom-ñeenti at mu génn àddina mu am Gelawar bu nekk Koungheul Socé ndax Gelawar yi ñi nga xam ne ñooñu askanoo ci Sara Franc Camara ñooñu bi ñu bàyyee ko Empire Mandang bi sanc Ndungu Siin Njambur Pan ba yegg si Koungheul foofu lañ nekk Koungheul Socé tey boo demee ñi sant Kimbing Camara Yimbing Tang Camara ñooñu seen cosaan ñu ngi foofu ba tey waaw sama papa Mamadou Faye daana ma nee na ma ñoom boo Camara fekk na fa ñoo xam ne ñi Gelawar yooyu ba léegi seen cosaan ma fa nekk njëli ku ñuy wax Yimbing Camara muy deuxième roi bu Ndiop moom la ñu daan wax Yimbing Kéemaan boobu moom it jenn te xarewut ci les Saloum Soirée bàyyee ko dëkk bu ñuy wax Bambougou Diakha ci biir Gambie Saloum Soirée nag histoire spéciale la am l'islam kenn jëkku ko sanc fii ci Sénégal l'islam moo tax turam sax fi ba tey moo tax Saloum du fay mukk soo déggee Pakala waaw Saloum mooy Pakala moom ci boppam la ñuy wax ni Pakala parce que dafa pakk Gelawar yi moom lay géntoon auparavant mais moom bu muy digg indiwul arme mais dafa indi xam-xam d'accord xam-xamu lasaraar xërëm am na bërëb boo xam ne mi ngi Djilor am na waa Djilor boo laajoo duñ ko xam mu ngi tudd xerxe foofu la ñuy defee turum pëj xerxe boobu boo ko déggee mooy tegu fas Saloum bi mu ñëwee sans autorisation Gelawar yi sañtoon dëkk bi moom dafa ñëw tuubloo waa dëkk bi waxtaan ak ñoom waaw tuubloo leen jamono boobu ñi fa dëkkoon mooy xeet yi ngom maar kitaan saañ mbaan ndeen foon léegi nag ba mu defee loolu ñu defe ni day xare moom xarewut dafa uude bu mën a ew mu ëwal ko tegu fas boo xam ne bii kenn mënu la wax ni teg gi rafete jël ay mankaane def ko ci biir teg gi xamal wuude bi ne ko fexeel ba ren bi jënd ko si rabajar bés bu ko jëndee rek sama affaire baax ci la wuude bi gàddoo tegam dem ba Djilor si rabajar gis teg gi daal di koy jënd denc ko ci kër gi xam nga nee naa la auparavant ba ñuy laataa jógee ngaa bu jànkewal def na leen woon jël leen xale yu ndaw yi am juróom-ñetti at ba juróom-ñaari at juróom-ñetti at ngeen yóbbaale leen waaw Sarabajar xale yooyu ñu ngi commencé màgg waroon na doon ay Gelawar waaye ku ci war teg gi rek dem doxanti ji boo ñibbisee rek mankaani bi jàppale nga feebar gaañu nii la ko def ba Sarabajar mel ni nag lu xel mi bëgg a yàqu mu commencé doof ndax xale yi dee xanaa moom boobu dafa amoon pouvoir. Saloum Soirée ci boppam moo defar teg gi ba xelam ñaawee nag mu jël teg gi ni leen dem leen sànni ko ci dex gi ñu jël teg gi dem sànni ko ci dex gi buñ ko sànnee ci dex gi teg gi bu àjjuma jotee njolloor dex gi émergé génn ci di circuler ci kaw dex gi ku ko seen Gelawar bu ko seen dee Gelawar ndaw yëpp noonu la leen Saloum éliminé nii la leen éliminé ba ñoom ñëpp ñu génne àddina mais Saloum il faut que ñu wax descendance am. histoire si nag Saloum dafa dajale histoire de l'Afrique occidentale. ndax soo déggee mooy la Soundiata Keita. xam nga kooku fan la bokk du Empire du Manding. soo déggee Birame Ndiémé Koumba Ndiaye kooku fu mu bokk ci Maam Jaajaan. ma nga bàyyi koo Waalo bàyyi koo Jolof. Maam Jaajaan kan mooy bàyyam Aboubacar Ibnu Amar ma nga bàyyi koo kii fa kooku naar la. mais Saloum Soirée mii laa lay bëgg a wax ne la Fodé Bambalaay waaw mooy bàyyam Fodé Bambalaay jaaxanke la jaaxanke nag boo ko déggee xeet la waaye jaaxa saraxule yi nga xam ne ñoo àndoon nag am jota kaba daf ci amoon ay frère ñu doon ànd di xare ba kenn ki daanu fa mu daanu lañ ni ngumboo jaaxa le tour est tombé yëkk wa daanu na boobu mooy jaaxa mais jaaxanke buñ ko waxee nga defe ni làkk la jaaxanke mooy Kaolack waa Dakar waa ñu dëkkoon biir jaaxa c'est des jaaxanke. ndeysaan allo. Saloum Soirée pël la. Fodé Bambalaay mooy bàyyam boo déggee soirée bi moom dafa doon xeex jaar fas bi mu daan war dafa amoon tëpp yi ñuul ak yu weex. waaw ñu koy wooyee soirée Tigo borom fas bu am tëpp yi. yàlla def muy dox ba dajeeg Kanka Moussa boobu mu nekk empereur de l'Empire du Mandinka bëgg a waaj yoonam pour dem penku. di xool fan la ca dëgg tollu tànn bi muy dox ba dajeeg Kanka Moussa moom Fodé Bambalaay
ñu waxtaan ci diggante ci xam-xam waxtaan ci xam-xam ba Fodé Bambalaay convaincre ko mu xamal ko ni ko nag moom day dem xeexi jaar mais moom diine l'islam bu dëgër la te bu dee jaarkat la na sanc ci fi sës ci géej gi na fa sanc ab dëkk bés bu jógee penku rek na tàmbale xareem li Mamba def préparé woon ak Cheikh Omar Foutiyou loolu Fodé Bambalaay la ñu renouveler ñoom. waaw parce que Bambalaay ak Kaba Moussa loolu lañ projeté woon. Bambalaay bàyyeekoo jaaxa dem sanc dëkk bu ñuy wax Bambugu jaaxa boo déggee Bambug mooy le nord mooy bëj gànnaar. Bambugu jaaxa boobu ci biir Gambie la ne tey mooy Bambugu jaaxa. foofu la Saloum Souare juddoo avec 42 cavaliers bi papaam di sanc si dëkk boobu moom la àndaloon mais bàyyi ba mu ko sancee yàggul dara bi Saloum juddoo ci la génn àddina. Saloum tasaare l'islam ci biir Ngaabu ci biir empire du Mandeng dégg ni Gelawar yi Ngaaw éclatement am na mu nag topp si Gelawar yi nag fekk si leen nekk ci dëkk bi ci la ñëw nangoo Njoob. ba mu nangoo Njoob tuubloo leen léegi nag teg googu mu defaroon bu àjjuma jotee tax gi di émerger Gelawar bu ko ci gis rek génn àddina Gelawar bu ko gis rek génn àddina ba ñu mujj tëgg yéene nag ni daal àjjuma bu jotatee dex gi bu fi kenn jege ñu yéene ko annoncé ko ba suñu yoon yàlla tey loolu nit ñaa ngi ko gëm ca Djilor foofu la ñuy defee tuurum pej moom la ñuy wax xerxe muy teg léegi nag ñu ñëw indi li indi Gelawar yi séeréer yi dugg si doon ay Gelawar. Mbégaan Ndour moo nekk 5e roi du Sine maanaam mooy nekk premier Gelawar séeréer boo xam ne bii moo sañ ci kawoon foofu nag laa bëgg a dikk Mbégaan mii nag Sina Meew mi nga xam ne mii moo jur Masawaali bu ñuy bàyyeekoo Kansaala jànkuwaal def leen digaloon ni jël leen xale yi jigéen yu ndaw yeeg yu góor yi toll ci 8 ans. Sina Meew bi muy ñëw mi ngi àndoon ak rakkam bu jigéen bu ñuy wax Musukoto Saane Musukoto bi mu demee ba Métésey jigéeni Gelawar yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ak góori Gelawar yi nga xam ne ñoo ko waroon jël maanaam daal ñëpp màggat nañu wala faar nañu ba mënuñu ko takk ci lañu ko mayee benn góor ku ñuy wax Marangaan Joom mu taawloo ci Amasiga Joom ak Teneng Joom Teneng Joom moomee màgg ñu may ko Bookar Biram Fay mu taawloo ca Ñilaan Fay Teneng Joom Tasa Fay Teneng Joom ak Waagaan Fay Teneng Joom mi waral ñu naan siin Waagaan ba may sa waali génnee àddina Tasa Fay Teneng Joom moo ko remplacé ba Tasa Fay Teneng Joom génnee àddina Waagaan Fay Teneng Joom moo ko remplacé Ñilaan Fay Teneng Joom nag seen nga xam ne mooy mag moom dafa amee woon góom ci tànkam góom boo xam ne bi góom bu métti la woon alors daal di ko jeexloo di ko def feebar ba ñu tegtal leen benn séeréer boo xam ne bi ma nga ca biir Saalum ñu koy wax Mare Ndour Mare Ndour nag boo duggee biir Saalum ñoo ngi koy wax Maaga Respect magum boppam daanañ ko wax it Marga Caaj ndax yëre der yi mu xam yi moom la daan sol mu nekkoon nag un homme solitaire nekk ni ku bëri xam-xam mënoon na gis loo xam ne lii di ko gudd dugg ci àll bi xam gàncaxi àll bi nga xam ne bii maanaam lépp luy faj bu dee ñax la bu dee xob la bu dee xas la bu dee maanaam lu mu mën a doon rek ci luy nekkoon ci biir àll bi moom xamoon na secret yi dara rab yi it xamoon na secret yi nga xam ne boo ko defaan mën na invisible moom Mare Ndour nag yàlla may ko xam-xam boo xam ne bii xam-xam bu doy waar la woon mu mën a faj ba nga xamee ni bii yabal nañu musu nu mu tëddee ñu naan Fay Teneng Joom ci Laman Jegaan mu booleeg leen ak ay cavalier ñu yóbbu ko ci dëkk bu ñuy wax Mbudaay Mbaxaan foofu la Mare Ndour dëkkoon ku ñuy wax Jaaje Sarr moo ko sañcoon ba nga xamee ni bi ñëw na Mare Ndour faj ko waaye bi mu ñëwee nag am na lu taxoon mu ñëw ndax Mare Ndour bi mu xëyee yëngal ay gisaaneem
dafa gis ni am na jigéen ju jëm si ci moom waaye mi ngi bokk ci ay wetam jigéen ak góor ku jigéen ki dana boole Jolof ak Siin ak Saalum ku góor ki dana boole Siin ak Saalum ak Jiloor mu ne kii su ma ko jàppalewul seen mission du mat ndax moom dafa bëri woon xam-xam li mu bëgg a leeral foofu mooy diggante Mbégaan ak Elibana Moussa ba nga xamee ni bi soxna si ñëw na mu faj ko tànk ba wér mu dem mu delsiwaat mu fajaat ko tànk ba wér mu dem ba mu yàgg mu delsiwaat ba muy ñetti yoon waaye daa daan def saa yu ñëwee rek mu laaj ko ndax bu nga ma mu ne ko hé man Gelawar la man du ma wax ak yow xam nga lan la faj moom sama tànk wér waaye diggante bi muy dem di ñëw gis na ni Mari Ndour mi borom xam-xam la boo xam-xam yaatu na bu yéem na ko ba xamal na ko moom mission am ak li mu war a dox ba bu ëllëgee njabootam gi dina leen sàmm ba ñoom seen puissance dina monter te lañ ko maye mu taawloo ca Mbégaan Ndour teg ca Mbénge Ndour Mbénge Ndour màgg ñu may ko Jëlindum Njuul Njaay Jëlindum Njuul Njaay moom i Njuul Njaayoo ko jur Njuul Njaay Biram Jéeme Kumba Njaay Biram Jéeme Kumba Njaay Bukkaari bii ga sàngu leen Biram Kurukan tasa daagu leen Biram Jéeme Ileer Leyti Cugli Njëglaan Sere Njaajaan Sëriñ Njaajaan Njaay bi ñuy wax. lan moo ngi jëlee Njaay moomu. waaw moom day ci li sama maam nettali def ni moom moo tax njaayeen yi ñëw. waaw. kon léegi dañ ci njaayeen yi. waaw ndax lan moo ngi jëlee Njaay. bi mu woyee falu sax automatiquement joxuñu ko param ndax booba day gune ñu teg fa maanaam nijaayam ñu ko wax Grand Okap. ba mu maam Grand Okap saayee nag ci la lan mee nga doog a ñëw jël si turonu kawoon waaye ba mu ñëwee. dafa bàyyi ko dem sanc dëkkam Lat Mbengue ba mu sancee dëkkam Lat Mbengue moom am na loo xam ne ni ñu ngi koy wax ci histoire. loolu il faut que ma nettali ko tuuti. muy lan mooy dañ ni Lat Mbengue. waaw ku fa dem sa ndombal tànk boo dee ci nguur nga bokk sa ndombal tànk day tikke ko. ah bon. loolu bi daala ndax Lat Mbengue Jëleen Njaay de Biram Jigéen Ndong nga xam ne moo nekk 9e roi di Djilor. bi mu ko bëggee éliminer lu ne pexe mu ne def na ko pour jële fa mandanke yi taxawal fa l'islam bu wut nag lu dul jële fa rek Biram Jigéen léegi mu xeex ak ñoom lu mat fanweeri yoon mënut ci ñoom dara ay xare ay nitam ni ko daal kii daal da nga fexe ay stratégie ci lay jëlee jigéenam jarabaatam bu ñuy wax ci Loor Jóob may ko Biram Jigéen mu am ca doom bu góor mu tuddee ko Lat Joor Lat Mbengue la ko tuddee moom nijaay ji mu tuddee ko Lat Joor foog ñu xamit nag séeréer yi lan moo leen dugal ci biir Gelawar yi ndax ñoom laman jegaan bi ñuy sañ si ay laman la ñu woon ak i jaraaf ak i seltige ak i jarnu sandigi ñooñu ñoo fa nekkoon ak chef de culture loolu mooy lamaama moo tax ñu ne siin laman ñoo fa jiitu kooku mooy laman jegaan dong ñu koy wax jegaano maat ba nga xamee ni bii nag Gelawar yi empire di Ngaabu éclaté na éclatement ba ña fa bàyyee ko woon li ma leen nañ leen ko waaye mën nañ ko baamtuwaat ndax Samba Meew Senghor mi nga xam ne mooy maamu Léopold Sédar Senghor ak Couleur au Meew ak Sino Meew meew boobu war nañ ko leeral pour tuuti nit ñi xam lan moo indi meew bi meew boobu dëkk ba ñu juddoo la ci biir Guinée Bissau département de Sonako arrondissement de Santiago ci biir Guinée Bissau ñoom Samba Meew Senghor foofu la bàyyeekoo Couleur au Meew foofu la bàyyeekoo Sine au Meew foofu la bàyyeekoo Samba Meew Senghor moo nekkoon borom xam-xam bis jànkewaale ni woon ñii ngay yóbbu ñuy dëkki ëllëg te bëgguma ñu jàpp leen par captivité da nga leen dëkkal ci booru dex foofu la ñu amee seen jàmm moo tax dex fi ñu jëkk a sanc njëlbeen bi dafa am ci importance Balingoor Luum la ñu jëkk a sancal ci Casamance dexu Casamance bi moo war a ñu naan dexu Balingoor bi. foofu lañ jëkk a sanc. foofu lañ jëkk a sanc ñu sancal ko Balingoor Luum ba ñu sancalee Balingoor Luum ñu wàcc si ñëw sanc Kandikunda Kande Luum la ñu sancal Kandikunda mooy buurub Kandikunda ku ne dégg na ko fa mu jaar ak Maba plus tard ca kanam ñu jógee fa
ñëw sanc Jigimaar ci boori Kañ Moor foofu yëpp boori dex gi la mooy baawa bolon boobu ñu naan ñaañaa yaa bolon dex gu taaru gi ci boori Kañ Moor foofu la ñu sancal Kandikunda bu fekkee nag jëm si yoonu Gàmbi bi ñu ñëwee ba jëm si Gàmbi la ñu sanc dëkk bu ñuy wax Kular foofu la ñu sancal Kular o meew introniser ko ñoo ñëpp dañ leen a sancal ku ne Balingoor Loum Kande Loum Jigimaar Loum Kular o meew ba ñu fa jógee la ñuy ñëw sanc dëkk bu ñuy wax Mbam mais du Mbam Baadaala la ndax Baadaala mooy ci booru géej. kon gars yi xanaa dañuy juum ci kii. séeréer yi. waaw ñoo mënta wax waxi soose yi. waaw ñu di ko déformer. nan nañ ko déformer. foofu la séeréer ak man dañ ko commencé métissage. mu indi ñoomin ka. ndax laman bu ñu seetloon ni laman jegaan dong. bi Sira Badiara bàyyeekoo Ngaabu. laman jegaan moo ko jël. ok laman jegaan bi nekkoon laman dëkk bi Jiloor. moom moo ko jël soxnaam tawloo ci wàkk mboof ndong ak ñoom Mama Dia sa gin ndong ma saaw ma ndong ma sa ndàmbaaw ma sa jurum ko ba ci mbiram jigéen ndong foofu yëpp dinañ fi yegg si pour gën a leeral histoire bi rek. ok mais fondement yi balaa këwoon ñëw buñ ci dee waxtaan nit ñi dañuy yàkkamti parce que ku ne da nga ciy gis sa bopp. bëgg a wax lu jiit ñëwagut ndax bu ñuy wax ci 1100 parce que bu ñu commencé ci l'intronisation de Maysa Wali mën nañ ci tàmbalee muy 1185 xam nga kooku dañu am date bu normal. ñaata 1185. ok ci la ñu introniser Maysa Wali yaa ngi dégg. ci ñu date bu ñu jàpp exact li nga xam ne am nañ ko ci archive yu leer ni am nañ lii nii date bu leer la am na yeneen recherche yu ñuy def aussi di gën di jël date yi di ko fal parce que histoire boo koy nettali te amul date du mën a leer mën nañu tàmbalee ci histoire u Maam Jaajaan jamono Wara Jabe la reconversion de Wara Jabe le premier dignitaire bi njëkk a reconvertir ci diine l'islam jamono boobu xam nga loolu day sori mais ci biir waxtaan wi ñuy waxtaan bu ñëwee ba ci Latmingué il faut ñu wax ci Maam Jaajaan tuuti. pour ñu xam Latmingué fan la soqi ko. Latmingué moom la Souleymane Ndéné Ndiaye doon wax keroog. waaw Latmingué moom la Souleymane Ndéné Ndiaye doon wax keroog. te Souleymane Ndéné Ndiaye dafa bokk foofu. ok dafa bokk foofu. waaw mais ne am na benn nuance bu ndaw boo xam ne bu ma ko expliquer dina ma comprendre. ndax bu ma nee Latmingué moo indi wolof yi du ni dafa ànd ak ay wolof ñëw waaye bi bu ñëwee bëgg a annexé Djilor booba Biram Jigéen Ndong moo fa ne. dafa xeex ak moom ay xeex yu bëri mais mënu ci dara ay conseiller am ni ko Biram Jigéen ba xam-xam bi dafa rëy mais nag utal beneen stratégie pour nga mën a annexé Djilor. mu jël rakkam bu jigéen may ko Biram Jigéen muy Lat Ciloor Jóob. Ciloor Jóob Ciloor Jóob moomee am ca doom bu góor Biram Jigéen tudde ko Latmingué muy Lat Ciloor Ndong ñoom dañuy jël seen tur yi ndey ak baay boole ko Lat Ciloor moomu Ciloor Jóob a ko jur Latmingué lañ ko tudde Biram Jigéen Ndong mooy baayam falu na Djilor falu na ko woon mooy ndongeen bu falu ko woon pour mu leer ndax am na ñu bëri ñu ñuy sant la Ndong Giran Okab ak ñoo ñëpp mais Biram Jigéen Ndong turandoo bi mu tuddee Latmingué mooy Lat Ciloor Ndong mi ngi ko am ak Ciloor Jóob ba mu demee nag ba éliminé Biram Jigéen ci la falee Mbañ Jóob Mbañ Jóob moomu mooy premier wolof bu ñëw faru Djilor doon buur ba mu fa jógee Lat Ciloor Ndong jarbaat ba moo ca tegu moo ko remplacé man foofu laa doon expliquer mais nag waxtaan bi plus tard dina ñëw dama bëgg a nettali gént yi nga xam ni moo indi ñu def un village d'avant-garde vers l'ouest foofu ci village yu Ndiob bi muy aéroport bi bi ñu introniser Sira Badiara Djilor introniser Mbissel Maysa Wali Kolor Omeew ak Kular ñoom ay frères et sœurs la ñu woon mais dañuy gént ñoom ñëpp gént boo xam ne bi attaque lay meurtrier te mi ngi jóge si penku bi te bis bu dalee seen kaw ñoom dina leen éliminer ñu ne kon dañu war a créer benn village avant-garde vers l'ouest ci la ñu ñëwee foofu nga xam ni mooy aéroport Kaolack bi di Kanda ñu sanc ko fa boo yéegee aéroport Kanda Kaolack boobu monticule la bu nekk ca kaw boo fa yéegee da ngay seen lépp lu lay au village environnant yëpp ngay seen kooku nag ko sanc mooy Kuyong Keita dégg naa waa Kaolack ñu naan île de Kuyong àllub Kuyong mais Kuyong Keita
descendant direct bu Soundiata Keita moom bi mu déggee ni après di Ngabou éclaté na ñoom Sira Badiar ñoom Maysa Wali fal nañ leen ci soowu bi moom dafa ñëwoon jamono boobu éclatement bi Mandenka am na éclatement bi bu mu amee Mandenka yi jóge woon foofu ñaani wuli ñaani Kilenkadougou ñaani Sandougou ñaani yu bëri ngay géeg nii tey delawar yooyu bàyyi ko woon Mandenka ñoo ko doon sanc di ñëw Koungheul Socé Nugu Siin ak Njambur Palang tey boo demee Koungheul ñi sant Camara delawar yi nga xam dañu bokk ci Sara Franc Camara ñoom foofu la ñu yem mais ñu bokk ak Soundiata ñoom ñoo continuer ba ñëw bi Djilor ñu nekk nag ñoo xam ne yéen soxla woon leen de comme yegg si ngeen fii dañu bëgg ngeen dem toogal ci bërëb sàngam bee muy dëkk boobu nekk foofu mooy Ndiob tey fi aéroport Kaolack bi ne ñu ñëw fa amoon ay garabi Dakar ak i guy ak i bentinki yu mag ñu def fa seen i xërëb dëkk fa Koyang Keita def dafa daanaka mën nañu juróom-ñeenti at moom xarewul ba mu faatoo ñu dem jëli ku ñuy wax Yimbing Camara descendant direct bu Sara Franc Camara ndax Soundiata juróom-benni gouverneur yi mu àndaloon daanaka ñoom ñoo wàll si fii nga xam ni kii Téramakhane Traoré Fakoli Kourouma Sitafa Diawara Tumutumba Ndiam Berete Ñankuma Kokima Doga seen géwél bu mag ba yaa ngi dégg boobu ñooñu la ñu àndaloon ñooñu ñëpp seen cosaan moom moo wàll si ñëw ba Sénégal ñoo fi nekk tey ñu sant Camara Traoré Diop Dansoko Danfa ak Diop yëpp Traoré la Njaay mooy Jara yooyu yëpp ay sant la yoo xam ne dañu dajaloo ñëw Sénégal ñëw ba Sine Saloum histoire Mandeng histoire Jolof histoire Kajoor histoire Gambi histoire Ngaabu yëpp dafa daje si Sine ak Saloum moo waral histoire bi yaatu ba nga xam ne bii bu ñu ko dee nett di dañ ko war a tàmbalee ci fondement yi nag doog a ñëw nag jëm si ci buur yi nga xam ne ñoo ci topp incha allahu. ci fondement bi mooy base bi. fondement bi mooy base bi. léegi dama bëggoon. cité ñi nga xam ne ñii. waaw ñoom ñoo falu bër Saalum kawoon. ñi fa nekkoon buur. d'accord ndax Djilor. waaw am na seen liste général buur yoo xam ne ñoo fa falu woon. ok Mbisel. nga xam ne fan lañ fal Maysa Wali am na ñoo fa falu woon. waaye kawoon it am na ñoo fa falu woon. waa kawoon nag. waaw bi ñu sosee village yu kawoon. Mbégaan sos ko 1313 la. waaye lu jiitu 1313 Koyang Keita la ñuy njëkk a fal mooy fii nga xam ne fii moo nekk camp d'aviation actuel bu Kaolack ka ca topp moom la ñuy wax Yimbing Camara ñu koy wax Yimbing Kéemaan ba Yimbing Kéemaan làqoo nag la Saloum Soare ñëw Saloum tey moo bàyyi turam ci région bi yëpp loolu nag li ko waral mooy Saloum dafa am néegi lislaam am néegi ceddo foofu yegsee guñ fa woon mais néegi lislaam bi moom bi Saloum yegsee la néegi lislaam ñëw ndax Saloum moom Gàmbi la juddoo dëkk bu ñuy wax Bambugu Jaaxa bëj gànnaaru Jaaxa baayam jaaxanke la woon ñu koy wax Fodé Bambalaay Fodé Bambalaay moo nekkoon sëriñu Kanka Moussa ndax dañoo daje jamono bi Kanka Moussa waaj yoonam bu mu waree dem penku dox ba ci sowu jant bi xool fi codde gi yem pour buy dëpp mën a xeex xare jaar ci la dajeeg Bambalaay boobu ci la ñu waxtaanee ci xam-xam Bambalaay xamal ko lu bëri ba Kanka Moussa mujj ni ko man doon naa sa taalibe waaye nag su ma sañoon nga sanc ci penku sowu bi dëkk boo xam ne bii su ma tàmbalee xare ci penku bi rek yow nga tàmbalee xare foofu la nag la Fodé Bambalaay bàyyeekoo dëkk boobu ñuy wax Jaaxa ak 42 cavaliers dem sanc Bambug muy Bambugu Jaaxa ci biir bi foofu la tàmbalee moo tax ñu naan ko Pakala Saloum ki ci tegu dañ ni Jatara Tambédou la mais reeñ contesté jotagut a reeñe Jatara Tambédou chef de culte la woon dafa daan jàngale alxuraan ak diine l'islam Saloum la àndaloon nekk fa Saloum nekk fa ñaar fukki at ak juróom bi muy dellu Kawur mu bàyyi fa Jatara mu yor Ndiob di fa jàngale alxuraan di fa jàngale diine ba noonu jarbaatu Saloum Soare ñu koy wax Eli Bana Moussa Sall lamtooro la bàyyi ko jëkk tëggade ñëw foofu jël chaise Ndiob boobu continuer la nga xam ne moom la fa Saloum doon def ànd ak Jatara Tambédou ñu di ko def ba ñu koy def moom it def na lu mat ñaar fukki at ak juróom boo ko seetloo jullit yi yor nañu Ndiob boobu lu mat juróom fukki at ak ñu tegal
te la Saalum te la Mbégaan nag màgge ñëw nekk 10e roi bu Siin mu nettali ko ni ko village boobu de te ñoom maam Sira Badji rek Maysa Wali ñoo ko santoon ci jamono mais tey ca julli bi ñoo ko ci loxo ceddo yi ñoo ko yor te la jógee nag moom kon fa mu jëli chaise booba pour annexer ko boole ko ak Siin Mbégaan moo ko foofu nag dañuy leer ci kanam lañ koy leeral ndax dañuy yëgale liste buur kawoon yi Jatara moomu ba mu xeexee ba Elibana génne àddina ci la xeexee Mbégaan di xeex ak moom ba ngeer Kumba dàgg foofu la ko reye bu fekkoon ni Mbégaan tey Jatara moo ko gañe woon moom day téye chaise ba falu nag doon buur mais ñoom daawuñu woon ay buur pour foofu leer Saloum Souaré Elibana Moussa Jatara Tambédou ñoom du ñu woon ay buur ay almaami lañu woon dañ doon xeex jiyaar di jàngale alxuraan ak diine lislaam mais ñi ci des ñoom ay gelawar lañu woon ku mel ni Koyong Keita gelawar la woon mu ngi bokk ci Soundiata Keita ku mel ni Yembeng Camara gelawar la woon mu ngi bokk ci Soundiata Keita waaye Saloum Souaré Jatara Tambédou Elibana Moussa Sall ñooñu lislaam lañ indi woon jamono boobu di koy xeexe foofu pour diine lislaam bi law pour yokk yaatu lool. l'islam daal neen taxawal daal di ko xeexal. moom lañ doon xeexal. te loolu ca 1185 ya la. 1185 Saloum Souaré. ok booba ñoom Cheikh Omar ñëwaguñ ci jamonoy Kanka Moussa la ci jamono ñoom Fodé Bambalaay. ñoom ndax ñoom am jata kaba ñoom ñoo bàyyeekoo Soudan ñëw fii tasaare dugg bee seen ca dëkk jaaxal bi boo déggee ngumbu jaaxal ba tóoru Okonde yëkk bi daanu na ngumboo jaaxal ay xarekat la ñu woon di saraxule ay jaaxanke ñu doon xare di xare ba yegg si foofu kenn ki foofu la daanu ñu ne kon de yëkk wa daanu na ñu tudd dëkk ba ngumbu jaaxa moom mujj doon jaaxa jaaxa boobu ku fa dëkk nag jaaxanke nga comme Dakar waa Kaolack waa Médina waa ku dëkk jaaxa rek jaaxanke nga mais Saloum Souaré bu ñu ko toppee ci ay pël lañu waaw ay pël lañu Fodé Bambalaay li war nag soirée bi mooy Fodé Bambalaay dafa daan war fas bi am ay tëpp tëpp ñu ñuul ak ñu weex ñu koy wax soirée Tigo borom fas bi am tëpp tëpp yi ba muy sañ ci dëkk bi 42 cavaliers la àndaloon foofu la Saloum juddoo Saloum Souaré Elibana Moussa Sall def na 25 ans kooku nag la Mbégaan Ndour ñëw éliminé nekk 10e roi du Sine nekk premier fondateur roi Gelawar boo xam ne bii ci Saloum mooy première séeréer boo xam ne bàyyeekoo na ca Sine ñëw Saloum jël chaise boobu ñuy wax Njoob sanc fa dëkk muy kawoon mu nekk le premier Gelawar boo xam ne dafa askanoo ci séeréer yi kawoon ka ca topp nag mooy Giraan Oqam Njaay Giraan Oqam Njaay def na juróom-ñaari at maam Lat Menga Jëleen Njaay ñëw def 23 ans Samba Lambour Njaay 4 ans Seeni Njéeme Jëleen Njaay 3 ans Lat Tilor Badiane 9 ans Walbumbi Jëleen Njaay 45 ans Ama Lawtaan Njaay 45 ans Sambare Diop ñëw kooku def na ñaari at Ndeene Njaay Mbëroon numéro 1 def 9 ans Mbañ Diop def 7 ans Mbañ Jogob Guy Njaay def 25 ans Sandéene Koddu Biiga Ndaw def 2 ans Sengaan Jogob Mbooj def 7 ans Ndeene Jogob Mbooj def 2 ans Kumba Jogob Mbooj def 10 ans Sengaan Jogob Mbooj def 10 ans Sengaan Digeen Njaay def 2 ans Biram Njéeme Kumba Njaay def 23 ans Biram Njéeme Kumba Njaay moom dina ñëw léegi ci ñetti soxnaam yooyu ñu leeral ko Ndeene Njaay Mbëroon numéro 2 daal di ñëw Mbañ Jëmel Njaay def 2 ans Wal Joojo Njaay def 9 ans Man Koddu Njaay def 35 ans Ama Fall Koddu Biiga Fall def 1 an Ama Siga Diouf def 2 ans Sengaan Kee Njaay def 3 ans Lat Tilor Ndong moom ma doon expliqué sànq di doomu Biram Jiga Ndong ak Tilor Diop moom def 4 ans Ama Seck ñëw def 2 ans Biram Xoroje Cekk Njaay def 2 ans Sandéene Koddu Fall Ndaw def 9 ans Biram Njéeme Ñaxane Njaay def 1 an Mukumba Jogob Njaay def 9 ans Ndeene Ñaxane Njaay def 7 ans Biram Xoroje Ñaxane Njaay def 1 an Ndeene Mbaru Njaay def 1 mois ak 12 jours Bale Ndungu Ndaw 28 ans il sortait une fois par an il ne mangeait que de la viande crue yaa ngi dégg Bale Adam Njaay 2 ans Commandant Mbodj 2 ans Samba Lawbe Fall 2 ans
Samba Laobé Fall 2 ans Fakha Fall 3 ans Ñoonu Mbodj 4 ans Sadio Kandiaye 21 ans Gédel Mbodj 8 ans Sémou Djimit Diouf 3 ans Ndiémé Diounu Ndaw 3 ans Néné Diogob Diouf 10 ans Sémou Guy Diouf 2 ans Gourou Diouf 6 ans Mawa Diouf 16 ans Fodé Gou Diouf 25 ans muy 55 bour chef d'arrondissement ya fa newoon muy Mawa Boukar Diouf 6 mois Doudou Sène 7 mois Matar Ndiaye 2 ans Ndiégou Elimane Ba 7 mois El Hadji Malick Ba 3 ans sous-préfet Alfred Alassane Fall liste bii nag ñu ngi ko établir ci jamonoy Buur Saalum Ndéné Diogob Diouf te séeréer yi bu fekkee ni dañu dugg ci histoire nekk fa ay buur mu nga tàmbalee ca Musukoto Sané Musukoto Sané ku bëgg a xam maanaam histoire Gelawar yi nekkoon soose fan la tàqalikoo séeréer yi dugg ci ma nga tàmbalee ci Musukoto Sané. mais dafa mel ni man d'après ni ma la déggee. dafa mel ni daal que ni séeréer yi ñoo ëppoon doole yeneen maanaam cosaan yi maanaam tukulóor yi wala soit yeneen xeet yi. déedéet tukulóor yi. dafa amoon ay tooroodo am ay subalbe am ay cubaloo am ay xam nga lam tooro. boo déggee rek laman Fuuta la tàmbale mooy lam tooro. les laman c'était les détenteurs de terre. boo déggee laman rek mooy détenteur de terre les séeréer c'était des laman. ñoom lamaama lañ daan nekkoon. mais c'était pas des princes yu waroon nekk ay buur wala di falu ay nguur. ngelawal yooyu. ah bon waaw ñoom bu ñuy ñëwaan dañuy jiital kenn mu nekk laman nekk le détenteur des terres ñu jël kenn def ko jaraaf mu nekk maanaam président assemblée nationale wala boog koo xam ne kii mooy jiite assemblée yi. jël kii def ko saltige. moom mooy gëstu mbiru seen i xam-xam yeeg yooyu. am ay jaraaf. ak ay jërnu. loolu la séeréer yi xamoon moom lañ doon dund. mais bi nga xamee ne bii empire du Mandingue éclaté na. Gelawar yi bàyyi ko foofu dugg si biir Sénégal bëtt dem Ngaabu éclaté ñu wëlbatiku ñëw nag ci sow bi mooy éclatement de l'empire du Ngaabu. moom la Senghor di insister toujours sur l'éclatement de l'empire du Ngaabu. dégg naa ko mu naan je suis le fils de l'histoire et de la géographie. lu tax parce que Samba Meew Senghor mooy maamam Samba Meew Senghor moo jiite woon Gelawar yi bi muy ñëw yegsee Djilor soxnaam bi mu àndaloon mi ngi tudd Tekura Sonko ak ñaari doomam Njombo Senghor ak Njaay Senghor Njombo Senghor ak Njaay Senghor c'est vérifiable tey boo demee Djilor boo ne damay laaj ci kër Njombo Senghor ñu ne la kër gi mi ngi nii kër Njaay Senghor ñu ne la mi ngi nii kër Moura Ñilaan ñu ne mi ngi nii kër Makoddu ñu ne la mi ngi nii kër Mbañ Faboor ñu ne la mi ngi nii kër yëpp dinaa leen cité fii nga xam ni kër goo ci dugg tey la ko wëral ak juróomi li nga xam ne yi Birame Jogob Ndiaye moom la jël ba am ci Gelawar yi nga xam ne ñoo sosoo ci biir Siin ak Saalum yëpp ci leeral rek lañ koy mën a leerale mais nag bugguma histoire boo xam ne dañ koy nettali dañ naan diwoo jur diw diir jur diw du ñu xam ci histoire bi dara mais fondement yi ak fi mu jaar daal base bi fa mu jógee. waaw base bi fu mu jógee. waaw bu ñu ko xamee ci racine bi. ci racine bi. man la ma ci xam. waaw nga xam ne moom la ñu suñu famille Ngumba Jaam. Ngumba Djilor. nga xam ne góor gu Mamadou Faye. papa yi Ndeene Faye di professeur de musique di artiste international. nga xam ne ñoom la ñu gëstu ba ma koy gëstu ba muy am 14 ans rek ca 1800 la ba dekk ba am 97 ans la jël mënatu la bind loxoom ndax day lox bi muy bind machine à taper la bind. naan nag si mon remplaçant n'est pas courageux l'histoire sera disparue par la négligence de ses enfants car l'histoire du Sine du Saloum est appelée à disparaître par la négligence de ses enfants wax na dëgg li ko waraloon benn rajo moo amoon Sine ak Saloum muy chaîne 5 bu Kaolack man maa ngi ak ay lettres yu daté 1985 yu ñu bindoon historiens ya fa newoon jamono boobu ci ay rectification ak ay erreurs yu daan am ci biir histoire ñu di leen ko envoyé le directeur bi fa newoon góor gi Mamadou Faye yu bëri la ay témoignages ndax histoire yu bëri nekk ci biir lettres yooyu mu di ko faram-fàccee ci la postérité de Mame Lat Mingué Jëleen Ndiaye digganteem ak Birame Jigéen Ndong digganteem ak Jatara Tambédou
ak Samba Sarr bu doomu Ngoyaan Sarr bu kawoon ndax dafa am Samba Sarr bi nga xam ne moom moo defaroon les piquets de Diognit le grand chercheur bi bàyyee ko woon Jolof nga xam ne foofu la Alioune Sarr bokk tey bi ma ko déggee mu ne Djilor Diognit laa bokk ci famille Diatta Koumba Sarr bokk teg Samba Sarr bi nga xamee ne bii fal nañu fal na Mbagne Diop Djilor mu ànd ak Samba Sarr boobu doomu Ngoyaan Sarr dem fa